buntu bu juróomeel bi mu ngi wax ci teddange alquran waaye di tagg alquran mu ne daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhura naaril qira laylan ala alami nee na daani bàyyi ma wa wasfiya ak melal bi may melal ayatin ay aaya yoo xamee ne lahu ñeel na ko zaharat nga xam ne feeñ na zuhura naaril qira comme feeñu safara aji berndeel lay leen ci guddi ala alami ci kaw montagne foofu lu mu ko bëgg a wax moo di ne nee na ni muy melalee aaya alquran yi kéemtaan ya ca nekk nee na mu ngi mel ni mu leere mu ngi mel ni safara aji berndeel bu ñu teg ci kaw montagne dafa am boroom alal yu tabe ca arab yi laata lislaam ñëw waaye baaxoon nañu ba nga xam ne bu ñu daan am bés boo xam ne dañu bëgg a berndeel ay nit di wut ñoo xamee ne xëy na tukki nañu am jafe-jafe wu lekk wala am ñoo xam ne nekk nañ ci dëkk bi am jafe-jafe wu lekk dañuy togg ñam yu bari dem ca montagne ba nag taal fa safara soosu di tàkk ku gis xam ne kee di taal ca kaw safara sa tey woote ne ku bëgg a lekk boo ñëwee fi di nga lekk bis nee na nag aaya alquran bi noonu la leere wala moo gën a leer sax safara soosu nga xamee ni ñu ngi ko taal ci kaw montagne mu ne fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun walaysa yanqusu qadran xayra muntazim nee na fa dur wurusu durra wurus yazdaadu dafay yokk xusnan ci taar wa huwa muntazimun bu ñu ko nosee nas ko mu nekk ceen wala nekk caq nee na day yokku taar waaye walaysa nekkul yan kusu di wàññeeku xataran ci dayo xayra muntazim bu ñu ko nasul nee na bu ñu ko nosewul it bàyyi ko noonu du tee valeur ba mu am da koy am waaye bu ñu ko nasee nag ci lay gën a taar nee na fama tutaawilu amalul madixi ila ma fihi min karamil axlaaqi wa shiyami fama tutaawilu déet muy nekk loo xamee ne dana jokk amalul madixi ay mébétu aji tagg ji ila ma fihi im ca la nga xam ne nekk na ci moom yonente bi min karamil axlaaqi ci jikko yu tedd wa shiyami ak ay melokaan ayatu xaqin min arrahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsuuf bil qidami mu ne ayatu xaqin ay aayawu dëgg la muhdasatun yoo xam ne yu ñu wàccee la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min arrahmani bàyyi ko ci yàlla qadimatun aji jiitu jik maanaa la ndax waxu yàlla la te yàlla mooy mawsuufun bil qidami sifatul mawsuufi te melokaanu ki ñuy mellal muy yàlla dañ ko jox bil qidami mooy ki nga xamee ne moo fi jëkk lépp moo fi jiitu lépp waaw
kon muhdasatun wàccee nañu ko mu bàyyi ko ci yàlla qadimatun mu nekk loo xamee ne aji yàgg aji jiitu jig maanaa la aji yàgg jig maanaa la sifatul mawsuufi melokaanu ka nga xamee ne ku ñu mel la bil qidami ci jëkkate mooy yàlla lam taqtarin bi zamanin waxya tuxbiruna anil maadi wa an aadi wa an irami lam taqtarin tënkuwul bi zamanin ci jamono maanaam nekkul aaya alquran nekkul loo xamee ne dafa ñëw rek yem ci benn jamono waaye moom alquran aaya yooyu aaya yi tuxbiruna mu ngi solo anil maadi ci waa maad wa an aadi mu ngi solo waa aad wa an irami mu ngi solo waa iram te ñooñu ba ñu fi nekkee boobu alquran wàccagul kon nag alquran yemul ci benn jamono daamat la day naa fa faaqat kulla mu'jizatin min nabiyina is jaat walam tadumi daamat masula dañ moom aaya yooyu di sax di des di continuer muy alquran bi aaya yi ci nekk fa faaqat kawe na kulla mu'jizatin bépp kéemtaan bi na nabiyina tukkee ci yonente yi tukkee ci yonente yi is jaat ba mu dikkee walam tadumi te du dañ di continuer te aaya yooyu nga xam ne yonente yi moom la ñu indi woon nekkatu fi jeex muhakkamaatun fama tubqina min shubahin li di shiqaqin wa ma tabghina min xikami nee na muhakkamaatun dafa nekk ay aaya yoo xamee ne yu ñu xereñe la yu leer yu indi sharia te amul benn sikki sàkk bu ca nekk moo tax mu ne fa ma tubqiina lu ñu desal min shubahin ci lënt-lënt li di shiqaaqin ñeel koo xamee ne aji dàggihante la wa ma tabghiina te it duñu sàkku min xakami ci àttekat soxlawuñu kuy àtte ndax bëgg a wax ne ndax li kii weddi wax dëgg la wala la kee di wax dëgg la ndax nekk na loo xam ne leer na nañ maa xuribat qattu illa aada min xarabin aadal aadi ilayha mulqiya salami nee na maa xuribat masuñu koo xeex xattu mukk illaa aada lu dul dellu na min xarabin ci xare boobu aadal aadi ka nga xam ne moo gën a noonu ci noon yi ilayha jëm ja mulqiya salami muy aji sànni jëkk jébbalu ñëw ci alquran nee na alquran nee na kenn musul xeex alquran lu dul ña gënoon a mën a xeex alquran ñoo mujj dellu si waat womatu ndax alquran dëgg bi mu doon raddat balaagatuha raddat delloo na balaagatuha balaagaam ak leeram ak jotalam delloo na daawa muaaridiha propagande ñi nga xamee ne ñoo doon gaar loo xante ak alquran di ko jëme weddi naka la ko delloo raddal xayuuri comme delloowu aji fiir yadal jaani loxo aji tooñ
anil xurami ci loo xam ne lu ñu xormal la. nee na anil xurami mooy lépp loo xamee ne lu daganul la. nee na ñi nga xamee ne ñoo daan woote ak yeewute ak mën a wax, nee na bi ñu jàkkaarloo alquran, nee na alquran delloo na leen, noppiloo na leen comme ni nga xamee ne ki bëgg a tooñ dafa ñëw ci koo xamee ne ku fiir la ci alquran, fiir la ci diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu delloo ay loxo ba dootul mën a jëm ci loo xamee ne lu xaraamal la. laha maanin, laha ñeel na ko moom alquran, mooy aaya yi la ci jublu. maanin ay maanaa yoo xamee ne ka mawjil baxri, mu ngi mel ni ki duusu géej gi fii madadin ci yokku. nee na bés bu ne maanaa yi day gën a leer, day yokku, jamono bu nekk nga dégg ci beneen maanaa. wa fawqa jawharihi fil xusni wal qiyami, wa fawqa jawharihi, te féete na xaqiiqaam kaw. jawhar bi mooy dëgg-dëgg cosaanam, féete na ko kaw fil xusni ci taar, wal qiyami ak daraja ak valeur. moom alquran moo ngi lay niroole aaya ya maanaaya comme duusu géej ci ni muy yokk ko bés bu ne, waaye nee na nag lam la mën a jox géej mënu la koo jox. moo tax wa fawqa jawharihi fil xusni wal qiyam, féete na xaqiiqaam xaqiiqay géej ca kaw ci taar ci ay valeur. wa maa tuaddu deesul lim, wala tuxsa deesul takk, ajaibuha ay kémtaanam. wala tusaamu deesu ko mellal, alal iksaari ci bari, bis sa ami ci yokkatloo nit. maanaam aaya yi nee na kenn mënul xam kéemtaan yi ci nekk nu mu toll, waaye nee na itam kenn mënu ko mellal ne boo ci nekkee bu yàggee da ngay yokkat. xarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi. waaw nee na xarrat sedd na fay génne rongoñ, aynu qaariha bëtu ki jàng alquran. nee na ki jàng alquran ba sa xol sedd, sa bët yi rongoñal, fa qultu lahu, ma ne ko laqad wafirta tuuf nga, maanaam gañe nga, bi hablillahi ci buumu yàlla, fa'tasimi jàppal ba mu dëgër, foofu nga jàpp fala. ka annaha mel na ni aaya yi moom lay jël, moo tax mu jigéenal ko. ka annaha mel na ni aaya yi alxawdu mooy déggu Kawsara, muy dex ca aljanna. tabyaddu dana weex te leer, alwujuhu xarkanami bihi ci moom. jàng ko day weexal, day leeral xarkanam minal usaati ci woy moy yi. waqad jaa'uhu te fekk kat dikke woon nañu ko kal xumami ñu ñuul, seen xarkanam ñuul kukk mel ni këri. nee na mooykatu yàlla yi nga xamee ne laataa ñu ñëw ci alquran seen xarkanam dafa ñuul kukk mel ni këriñ. nee na mujj na jàng alquran leeral seen xarkanam bi mu leer nañ. wa kassiraati wa kal miizaani maadilatan fal qistu min gayriha fi naati lam yaqum.
nee na wa ka siraati mu ngi mel ni siraat wa kal miizaani mu ngi mel ni pesekaay yu jëfee yawmal xiyaam ma adilatan ci maal fal qistu maandute min xayriha ci lu dul aaya yi fi naas yi nit ñi lam yaqumi taxawul maandute bi nekk ci aaya alquran yi amul ci nit ñi kon ku bëgg a jub bëgg a maandu da ngay jël li nekk ci alquran def ko ci sa bopp laa taajaban bul yéemu li xasuudin ñeel aji iñaan raaxa nga xam ne kontu na yun xiiruxaa di weddi aaya yi tajaahulan di ko di réerlu tajaahul mooy loo xamee ne da ngay mel ni ko xaalewul daal wahwa te loolu kat aynul xaasiqi mooy jëmmu aji ñaw aji yeewu aji muus alfahimi koo xamee ne aji dégg ji alquran aji am ji dégg-dégg la nee na ki iñaan di weddi alquran di def tajaahul nee na te fekk ne kat alquran ku ko topp yaay ki yeewu yaay ki am dégg-dégg waaye ki nga xamee ne dafay wane intelligence bi tax muy weddi alquran nee na amatul intelligence xat tunkirul aynu xat tunkiru mën naa weddi wala nga ne xat tunkiru léeg-léeg mu weddi al aynu bët daw ash-shamsi leeru jant bi min ramadin ngir wànnent léeg-léeg bët wànnent bi du mën a xool leeru jant bi wa yunkiru léeg-léeg mu weddi alfa mu gémmiñ fa amal maa i caf ko wuk ndox min saxami ngir feebar léeg-léeg nga feebar ba ndox mi dootul neex sa gémmiñ boo ko naanee day wex xat nee na ki nga xamee ne nag mooy taxaw di weddi alquran nee na noonu la mel rek